ñu am ay leeral liñ def ci waxu Cheikh Baye bii nga xam ne moom la wax muy wax joo xam ne nag franchement man bett na ma ci moom ndax xaw ma naka la ko lii mën a dalee ba muy wax li nu mel ndax ak lu mën a xewit fànn gi nga xam ne mooy fànnu xadis rawatina ci mustalah ak yeeci aju am na lu mu ci xam waaye li ci am solo te li tax ñu def vidéo mooy pour leeral wax bi ndax vidéo bi ñu bëri jot nañ ko te xëy na mën na def ay lënt seen bopp rawatina jàngkat yi gëstukat ci fànn bi ndax moom jàpp naa ni warta mën a réeree mbir bay wax li nu mel di ci insister nañ déglu wax ji ba noppi ñu ñëw ci leeral xadis yi nga bàyyi noonu donc yow da nga considérer ne wérul moo tax bindoo ko léegi lan moo la mën a may droit yow nga mën a bàyyi ay xadis ay centaines de milliers de xadis parce que considérer nga ne wérul moo tax bindoo ko lan moo la mën a may droit boobu ba pare xañ ko Sadiq mu ñëw fekk ñaari xadis ci sa téere bi ni xadis bi wérul kon duma ko gëm. On se comprend jusqu'ici wala su fekkee leerul ngeen wax maanaam yow am nga droit juger des centaines de milliers xadis que ne wérul ba tax doo ko bind mais man awma droit ñëw fekk ci sa téere ñaari xadis ne xadis yi wérul kon duma ko gëm su ma ko defee je suis à jeter je suis à tuer je suis à calomnier je suis à insulter. yaakaar naa ñun ñëpp déglu nañ wax ji li ci jiitu mooy loolu mu wax noonu ci saxiixul Buxaari nga xam ne nee na Buxaari day mel ni considéré wul yeneen xadis wala jàppewul yeneen xadis yi wér la naka lay mën a tuxalee ci 600,000 xadis nga xam ne Buxaari rek tey boo boole woon téeréem mu àllakaat yeeg mu taabaat yeeg yooyu yëpp boo ko boolee takraaraat yi nga xam ne am na téere bi lépp 9082 xadis la Buxaari mësul wax ni lii mu indi ci téeréem bi rek mooy li wér la mu bàyyi sa ginnaaw maanaam xadis yi mu indi wut wérut loolu ak lii yan xel sax daf ko nanguwut Buxaari du wax loolu naa la wax lan la Buxaari wax mais balaa boobu imaamul Buxaari téeréem bi nekkul mooy téere bu jiitu ci wàllum xadis fekk na fi ay téere rawatina mën nañ ci cité Muwatta Imam Malik nga xam ne mën nga ne mooy ndeyu téere ci wàllum xadis boo génnee téere Maghazi bi Ibn Ishaq nañ jël Muwatta Imam Malik Buxaari Muwatta rek lim ci jëlee ci ay ahadis lim ci jëriñ bañ na ko ba asaxul asanid képp ki gëstu ci fànn bi xam nga li ma bëgg a wax silsilatu zahab buñ ko waxee Naafi ala Ibn Omar Malik Naafi Ibn Omar ak ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te loolu Buxaari moom nee na sanad yi gën a wér mooy sanad bi léegi kooku naka lay taxawee te Buxaari lim mokkal rek moom ci dënnam xanaa ëpp na lim indi ci téeram bi kon aslan lii Cheikh Baye adressé Buxaari wax ko wérul xam nga nag mbir mi yenn saa yi damay wax ni wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu gis nga noonoo aw nit wala am ak ay nit problème bu mu tax ngay sos wala di wax loo xam ne amut Buxaari moo waxal boppam ni dugaluma ci sama téere bi indiwuma ci lu dul loo xam ne càmbar naa ko ba jàpp ne lu wér la ma dugal ko ci téere bi lépp lu ma ci indi lu wér la waaye nag bàyyi naa yeneen mbir yu wér yu bari yoo xam ne bañ balaa téere bi di gudd wala muy gudd ci kiy jàng moo tax indiwuma ko Buxaari moo waxal lii boppam téere yi jàngale mustalax yëpp rawatina suruux yi foo dem fekk fa wax lii léegi naka ngay jàngee lii nga xam ko nga ñëw toog ci penc mi ne Buxaari mu ngi génnee téereem bi ci 600,000 xadis te lim indi ci téereem bi motul sax 10,000 xadis mu bàyyi imagine lu Buxaari bàyyi na bëre nga ne Buxaari dafa considéré loolu comme lu wérul kon léegi naka la Buxaari mën a diingatee loolu te ñun amuñu droit di diingat Buxaari déedéet te Buxaari am na ñu ko natt ku ci mel ni Ali ibn Omar ibn Ahmad Abul Hasan ad-Daaraqutni naka duna Buxaari kitaabu tatabbu fii naq bu Buxaari Daaraqutni naka duna Buxaari critiqué na ko te critiqué wul sax mutuuni mais ci yenn sanadi la te pourtant loolu ku ci mel ni Ibn Hajar def na ci ay leeral ñaata borom xam-xam ñoo critiqué waat ad-Daaraqutni leeralaat yi nga xam ne moom la te ba pare ci xam-xam la ko teg bokkut ak ñi nga xam ne dañuy natt di ngir xeq bi ñu amal borom téere bi wala bi ñu amal ñu topp borom téere bi déedéet kon ngal la nañ am insaaf ak adala lu ci topp mooy naka la Buxaari di waxee loolu ba noppi nga jàng téere bii di al-Mustadrak ala saxiixayn lil Haakim xanaa lim ci indi rek war na ma 3079 hadis te téere boobu lan moo ko tax a jóg mooy ahadis yoo xam ne dëppoo na ak charte Buxaari ak charte Muslim te Buxaari ak Muslim indiwuñ ko xanaa loolu rek wane na ni du caaga ni Buxaari xadis yi bàyyi bëru kon ngal la bu ñuy wax na xam-xam la wax ji
beneen bi benn téere rek moo mucc ci mbind mooy alquranul karim loolu kenn warante wu ci imaamu Shaafi nee na aballaahu an yatimma illa kitaabahu yàlla bañ na benn téereem rek mooy téere bu mat mooy téere boo xam ne mucc na ci njuumte beneen téere bu dul téere suñu borom bi mucc ci njuumte bu dee nag critiquer rek téere yàlla bi sax yaa ngi gis ci jamono tey ñu koy critiquer te afkaar yi ngeen di doxee am na ñu leen ci jiitu ñu bëree ñoo xam ne ay malaahid lañ ñoo xam ne ay mudallisin lañ ñoo xam ne lëntal foo ko na traversé nañ ko amul lu ñu waxu ci Buxaari ak Muslim ak yeneen téere ba ci alquranul karim imam Malik nee na kullun yuxaz min qawlihi wa yurad illa sahibu hadha al qabr ku ne am na la ñuy jël ci say wax am lañ cay bàyyi ba mu des yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka la imam Malik di waxee lii imam Shaafi yi wax li nu nag ñii ñëw di takfir Buxaari di ko teg fu mu àggul déedéet waaye nag Buxaari ay borom xam-xam ñoo ko sayt ñoo xam ne wax dëgg yàlla foo natt seen niveau ak seen dayo ci wàllum ragal yàlla ak xam-xam weesu na ko rafet lu téere bi pourtant imam Shaafi yi moom ci jamono jàpp leen amul benn téere bu gën a wér bu dul Muwatta donte ne yeneen borom xam ba ñu ñëwee dañoo ne imam Shaafi yi dafa gis doon Sahihul Buxaari moo tax waaye ala kulli xaal Muwatta téere bu wér la dañ ciy fekkee ahadis yi wér noonu jëmet ba ci sixaaxu tissa ba ci yeneen téere yi sax ba ci sunan yi téere boo dem am na lañ cay jël am na lañ cay bàyyi waaye nag ngal la bu ñuy critiquer wala di dingat nañ waxal borom xam-xam bi li nga xam ne moom la waxal boppam loolu mooy lu ëpp solo li nga wax nii moom dañ la koy delloo Buxaari aslan waxu ko fenn mbokk yi nag laay conseil benn mbir mooy képp koo xam ne da ngaa toll ci gëstu ak jàng bàyyil dégg solo loo dégg rek yóbbu moytul Google IA ak Google bu mu mun a doon ñaata nit daan naa wax sama benn xarit ma ne ko jamono toll na foo xam ne gis nga mustalax xëy na compliqué geeg jafe gi moo tax ndongo daara yi bëri daw waaye jamono toll na foo xam ne gis nga xadis bu wér ak bu wérul kenn du ko gàggantikoo ci ay Google yi nga xamul nee naa ko Google xadis boo bëgg mu wéral la xadis boo bëgg mu lompoñal la tadi ifal la ko mu tadi ifal la lii maa la ko wax demal Google xadis boo bëgg mu wéral la dina la ko wéral xadis boo bëgg mu lompoñal la dina la ko lompoñal wéradil la ko ay nit ay bind seeni article de sànni ci domaine yëpp nag moo tax kenn du jàngee yenn xeetu xam-xam yi ci mbedd mi rawatina ci internet moytu leen bu baax tey xam fi ngeen di jëlee xam-xam xam ñi ngeen di déglu Baye Niass nag Cheikh Baye nawloo naa ko lool ku mën a victimiser wu la nag daan gars yi dañ koy attaque personnelle mais ngal la man moom ku la war ma la waaye lii nga wax nii moom wax dëgg yàlla su ma sañoon nga dellu ci ginnaaw Buxaari waxu ko fenn critiquer xadis bu la neex ci Buxaari kooku yow la bu la neexee lu la neex bu ko gëm ci Buxaari kooku yow la waaye ngal la na nga am insaaf ak adaala waxal Buxaari li mu waxal boppam liñ bëggoon leeral daal mi ngi noonu mooy li Cheikh Baye waxal Buxaari wala lim askanalee Buxaari wala lim yaakaar ne moom la Buxaari bëgg a wax maa ngi koy dogal boo gisee may wax kàddu yi pour dogal ko ngant rek fenêtre bu mu ci mën a jaar rek pour fattu Buxaari aslan Buxaari waxu kon lii moom képp ci sukkandiku ba tax nga bëgg a mere Buxaari wala ne kii dafa égoïste wala nangam sàngam wallahi yaa ngi tooñ Buxaari waxuñu te téereem bi barkeel na xam-xam a ngi ci yaa xam nag loola neex nga jël loola neex nga bàyyi waaye téere Buxaari barkeel na te xam-xam a ngi ci bu dul dara moom mu tasawifa la suñu mag ñi si nekkoon ci réew mi tey mu dalee ko ci sëriñam ba ci Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Ibrahim moomu sëriñam maam Alhaaji Malick Si ba ci sëriñ fi nekkoon yëpp ba ci Cheikh Omar amul ci kenn koo xam ne amul loo jëlee ci Buxaari def ko ci say téere loolu rek xanaa waroon na doy ñu jox cër Buxaari bu Buxaari tarkiisoon juum te yu dul jeex sax laa la wax juum te yu dul jeex mais ijtihaad góorgóorlu gi mu def ba dajale ñu waxu yeneen bi dajale ñu lu ci wér wax dëgg yàlla war na tax ñu war mal kuy critiquer jamono ubbeeku na ce qui est essentiel mooy ñenn ñi mën nañ leen manipuler mën nañ leen gëmloo yu amul waaye am na ñoo xam ne dara mënut a yëngal seen pas-pas ak seen taxawaay ak ndax xam nañ fi ñuy gëstoo xam-xam xam nañ fi ñuy jëlee seen xam-xam kon ngal la tamit lu ñu mën a critiquer bu ñu sos baaxul nañuy waxal nit ñi li nga xam ne moom la ñu wax moo gën wasalaamaaleykum